أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellu siwaat ak yéen ci téere bi ñu àndoon ak yéen di ko nafar boobu ba tey muy téere maam Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab tabaarakallahu tey mu war a nekk sunu ñaar fukkeelu jataay ak benn insha allahu taala sunu jataay bi passé ñi ngi woon ci fi nga xamee ni moo di buntëb juróom benneel bi nga xam ni abdullahi mi nga xam ni mooy wayjuru sayidna muhammad may nañ ko soxna suñuy wax amina ba jot ko jébbal bali nekkoon ci abdullahi tuxu jëm ca soxna sa la xew ca guddi ga moom la doon nettali ba tax na sunu darsi bi passé waxoon na la ni la wa anna ranna la aynul xabb yaxduruhu junuduhu wa huwa ri'didun min as-sadami keroog iblis dafa onk yuuxu soldaaram yépp doomam yépp ñëw wuy si ko mu taxaw di lox di katkati tiit lool jàq lool waaye bañ ko laajee lu xew daf ni wa qaala waylakumu ya ummati xumilat fi hadihi durratun min ahsani tuwami yéen day toskare ñeel na leen torox ngeen àddina torox ngeen alaxira ndax guddi gii may wax ak yéen day ëmb nañu wurus yi gën ci wurus yi ëmb nañu doom yi gën ci doom yi te mooy yonent yàlla muhammad góor gi war a départ ak ñun ci wa jaa aadamu tabshiran wa shi'su laha idrisu nuuxun wa huudun wal xalila simi summa zabiixu kalimullahi kilmatuhu min awwali shahri fi tartibi la tahimi ala annabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amma bi sahbihimi wa ma tadiqun min anniswaani min asafin عرفنا ذاك من الكهان لا تهمي فيا لها ليلة غراء قد نكست فيها الكنائس والأصنام من رغم وقد تلاقت وحوش الخافقين كما سواكن البحر قد لاقت من النعم سرير كل مليك صار منتكسا بلا خلاف ورب الكعبة الحرم تبارك الله xam naa tey juróom ñetti baytu yooyu yaakaar naa juróom ñaari baytu yooyu insha allahu taala mooy doon sunu darsu tey góor gi wax ni wajaa dikk na kan moo dikk aadamu yonent yàlla aadama dikk na tabshiran ngir bégal wala ngir ndokkeel lahaa ñeel amina bi ko amina ci boppam bi nga xamee ni ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent yàlla aadama moo njëkk a ñëw ndokkeel ko dégg nga de wa shisha doomu aadama la doom la ci aadam moom it ñëw na tabshiran ngir ndokkeel laha ñel amina idrisu yonent yàlla idris moom it ñëw na tabshiran ngir ndokkeel laha ñel amina nuux yonent yàlla nuux alayhi salaam moom it ñëw na tabshiran ngir ndokkeel lahaa ñel amina wa huudun yonent yàlla huud alayhi salaam moom it ñëw na tabshiran ngir ndokkeel lahaa ñel amina wa simi na nga mandargaal ca yonent ya ñëwoon na nga ca mandargaal alxalila xaritu yàlla ba te mooy yonent yàlla ibrahim moom mi nga xam ne moo di xalilullahi moom it ñëw na tabshiran ngir ndokkeel lahaa ñel amina summa zabixu topp kañu naroon a rendi te rendeetuñu ko te mooy yonti yàlla ismail moom it ñëw na tabshiran ngir bégal ngir ndokkeel laha ñel amina kalimullahi ka waxoon ak yàlla wa kallama allahu musa taklima moo di yonti yàlla musa moom it ñëw na tabshiran ngir ndokkeel laha ñel amina kilmatuhu baatam ba te mooy yonti yàlla isa wa kalimatuhu allati alqaha ila maryam moom it ñëw na tabshiran ngir ndokkeel laha ñel amina loolu nag ñëw nañu laa tahimi bul jaxase bul jaawale fi tartibi ci toftale min awwali shahri ci njëlbeen weer
képp ku ma la tuddal fii rek weer wa njëkk a jot weer wa njëkk ki ma la njëkk a tuddal fii ca weer woo wala ñëw ka ca topp ñëw ca weer wa ca topp ba keroog muy jeex moo tax mu ni la fexeel ba bul ko jaxase min awwali shahri ci njëlbeenu weer kenn ku ci nekk bu weeru teroo rek ci ngay daal di dikk kenn ku ci nekk bu weer wa teroo ci ngay daal di dikk loolu nag mi ngi junju waxu ibnu hajar al haysami al asqalaani la mu waxoon ni amina ci boppam nee na ibnu hajar moo wax ni amina nee na lamma xamaltu bi xadidi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi awali shahrin min xamli bi nga xamee ne ëmb naa sama soppe bii di muhammad ci weer wu jëkk wa weer wi ma ko jëkk a ëmb te mooy weeru rajab shahru rajab wa huwa shahru rajabil asam nee na baynama ana zaata laylatin fi lazati l manam amina mooy nettali de nee na bis dama tëdd nekk ci nelaw yu neex nelaw yu xóot rek is daxala alayya rajulun malihul wajhi jekki-jekki rek am benn waay bu dugg si boo ko gisee malihul wajhi xar kanam nga ma nga belli ma nga rafet taaru lool tayyibur raihati xet ga neex lool la muy xeeñ parfum ba muy xeeñ ma nga neex lool wa anwaaruhu laihatun ay leeram yépp ma nga leer naññ di melax nee na maa ngi ko gis wa huwa yaqulu ma ngay wax naan marhaban bika ya muhammadu waaw maa ngi lay souhaiter bienvenue yow muhammad nee na ma ni ko qultu lahu man anta yow a kan nee na mu ni ma ana aadamu abul bashar nee na man la aadam bàyyu mindee fi qultu lahu ma turidu ma ni ko loo fi wut lan nga bëgg nee na mu ni ma abshiri ya amina ndax faqad xummilti bi sayyidil bashari wa faxri rabiata wa mudara nee na mu ni ma maa ngi lay ndokkeel bégal yow amina yëgal ni dama ñëw pour ndokkeel si la ndax yow yaa ëmb ngën ji mindeef sangum nit ñëpp ki nga xam ne mooy puukare bani rabiata ak bani mudar yëpp seen puukare tey moo nekk ci sa diir bi looloo tax ma ñëw pour ndokkeel la nee na wala ma kaana shahru thani ca weeru ñaareel wa moom it daxala alayya rajulun wa huwa yaqulu assalaamu alayka ya rasulallah nee na weeru ñaareel ba mu teroo rek am beneen waay bu ñëw dugg si ba mu dugg see ma xool ko mu jàkkaarloo man ma nga naan assalaamu alayka ya rasulallah nuyuwuma de waaye sama doom ji ci sama biir bi moom lay nuyu naan ko assalaamu alayka ya rasulallah nee na qultu lahu man anta ma ne ko waaw yow a kan nee na mu ni ma ana shisu man maay shisa moomu nekkoon doomu yonent yàlla adam qultu lahu ma turidu nee na ma ne ko looy wut ak loo bëgg mu ni ma abshiri ya amina ndax faqat xummilti bi saaxibi tawili wal xadis yow day bee boo nga bég bee boo nga kontaan ndax kii nga ëmb day sa doom ji nga ëmb tey mooy borom tawilaat yu rafet ya mooy borom ahadis yu rafet ya walamma kaana shahru salis ba nga xamee ni ñetteel weer wa teru na daxala alayya rajulun wa huwa yaqulu assalaamu alayka ya nabiyallahi ñetteelu weer wa ba mu teroo rek ma tëdd géntaat gisaat beneen góor mu naan maa ngi lay nuyu yow yonent bi yàlla bi nee na ma ne ko waaw man anta yow a kan nee na mu ni ma ana idris man la idris yonent yàlla idris gis nga idris baat boobu baatu arab la ndax ñi mustaqun min ad dirasati mi ngi jóge ci dirasa bi firi leçon am njàng foofu la ñu xare baatu idris bi nga xam ni tur lañ ci jublu li kasrati darsihi as suhufa parce que dafa bari woon di jàng lu muy jàng ay téere ku bëggoon jàng la di jëli téere rek di jàng loolu tax ñu tuddee ko baatu idris boobu idris mi ngi jógee ci ad dirasatu bi fi am jàng mu ni ko man la idris nee na mu ni ma abshiri ya amina ndax faqat xummilti bin nabiyi rais waaw yow day bee boo nga bég ndax sa doom ji nga ëmb day mooy njiitu ku yàlla bindi képp ku yàlla bindi rek kii mooy sa njiit nee na wala ma kaana shahru rabiu ñeenteelu weer wa ba mu teroo daxala alayya rajulun am benn waay bu ñëw dugg si ci man wa huwa yaqulu maa ngi ko dégg muy wax naan assalaamu alayka ya habiballahi yàlla na jàmm nekk ci yow soppeb yàlla bi nee na qultu lahu man anta ma ni ko waaw yow a kan nee na mu ni ma ana nuuxun man maay nuux yonent yàlla nuux mi ngay dégg nga nuux nag tuddul nuux
am na ñu ni mi ngi tudd Abdul Ghaffar ñii ni déedéet mi ngi tudd Yashkuru la tudd waaw nuux moom mi ngi jóge ci naaxa bi firi jooy na jooy yu ànd ak tëbaka dal ak déjjatiku yanuuxu dégg nga qultu lahu nee na ma ni ko maa turidu loo bëgg ma wax ko nuux ni ko loo fi wut ak loo bëgg nee na mu ni ma abshiri ya amina faqad xummilti bi saaxibi nasri wal futuxi yow day bee boo nga bég ndax kii nga ëmb mooy borom ndimbal li mooy borom fatxu li lépp lu yàlla tëjoon bu soobee yàlla moom bu ñëwee dina ko ubbi tabarakallah walamma kaana ash-shahru al-xaamisu ba nga xamee ni juróomeelu weer wa teru na daxala alayya rajulun wa huwa yaqulu assalaamu alayka ya safwatallahi waaw juróomeelu weer wa ba mu teroo am beneen waay bu dugg si ci man maa ngi ko dégg mu naan assalaamu alayka ya safwatallahi yal na jàmm nekk ci yow yow mi nga xam ni yaa gën a sell ci lu yàlla bind nee na qultu lahu ma ni ko waaw man anta yow a kan nee na mu ni ma ana Huud man maay yonti yàlla Huud mi ngay dégg nee na ma ne ko maa turidu loo bëgg ak loo fi ut nee na mu ni ma abshiri ya amina ndax faqad xummilti bi saaxibi shafaati al uzma fi l yawmi al mawud mu ne ko yow amina day bay boo nga bég bay boo nga kontaan ñu ngi lay ndokkeel ndax yow kat yaa ëmb borom shafaatul uzma ki nga xam ne moom la yàlla jël rammu ga gën a kawe teg ko ci loxoom ci bis ba nga xam ne mooy bisu rendez-vous boobu nga xam ne kenn du manqué walamma kaana shahru saadisu daxala alayya rajulun wa huwa yaqulu assalaamu alayka ya rahmatallahi ba nga xamee ne juróom benneelu weer wa teru na amina mooy nettali ba tey de amina mooy nettali ba tey mu ni ba nga xamee ni juróom benneelu weer wi teru na ba nga xamee ni juróom benneelu weer wi teru na daxala alayya rajulun wa huwa yaqulu assalaamu alayka ya rahmatallahi am benn góor gu dugg si ci man maa ngi ko dégg mu naan assalaamu alayka ya rahmatallahi yow day jàmm yàlla na nekk ci yow yow mi nga xam ne yow yaay yërmande bi yàlla bi nee na qultu lahu man anta ma ne ko waaw yow a kan mu ni ma ana ibrahimul xalil man maay yontu yàlla ibrahim mi ngay dégg mi doon dàkkantele alxalilu xaritu yàlla nee na qultu lahu ma turidu loo bëgg ak loo fi ut nee na mu ni ma abshiri ya amina ndax faqad xummilti bin nabiyil jalil yow day yow la ñu ëmbal yaa ëmb doom ji nga xam ni yonent bi nga xam ni mooy yonent bu màgg ba yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallama nee na walamma kaana shahru saabiu ba nga xamee ne juróom-ñaareelu weer teru na daxala alayya rajulun am beneen waay bu ñëw dugg si ci man wa huwa yaqulu maa ngi ko dégg muy wax naan assalaamu alayka ya man ixtaarahu llahu jàmm yàlla na nekk ci yow yow mi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam moo la tànnal boppam nee na qultu lahu man anta man ko waaw yow a kan mu ni ma ana ismailu zabih man day maay ismail az-zabih ku ñu naroon a rendika waaw gis nga wax ji rek tegtale ne ismail mooy ñaareelu ku ñu naroon a rendika loolu la jàngoon ci ginnaaw saani zabihayni ismailu baytu ba ca topp mu ni la waqila ishaqu kon nag lii rek day tegtale ni ismail mooy ñaareelu kañu naroon a rendi ca makkatul mukarrama ismail moo ko waxal boppam ana ismail az-zabih nee na qultu lahu ma turidu ma ne ko waaw loo bëgg mu ni ma abshiri ya amina faqad xummilti bin nabiyi rajih al malih yow day baye boo nga bég kontaanal ndax ëmb nga yonenti boo xam ni mooy yonenti ar rajih mooy bu lëng ba al malih mooy ku taaru ko ku xoromu ko tabarakallahu walamma kaana ash-shahru saamin ba nga xamee ni weeru juróom ñetteel wa teru na daxala alayya rajulun wa huwa yaqulu am benn waay bu dugg si ci man maa ngi ko dégg muy wax naan assalaamu alayka ya xiiratallahi jàmm yàlla na nekk ci yow yow mi nga xam ne yow yaay tànneefu yow mi nga xam ni yow yaay tànneefu yàlla yow la yàlla tànn nga gën ci nit ñi nee na ma ne ko fa qultu lahu man anta ma ne ko waaw yow a kan qaala ana Muusa ibn Imran man maay Muusa doomu Imran da nga daan dégg nee na qultu lahu ma ne ko maa turidu loo bëgg mu ni ma abshiri ya amina ndax faqad xummilti bi man yanzilu alayhi alquran waaw yow day ëmb nga koo xam ni alquranul karim ci boppam dana wàcc si ci moom la ñu wàccee alquran ci moom walamma kaana shahru taasiu ba nga xamee ni juróom-ñeenteelu weer wa teru na daxala alayya rajulun wa huwa yaqulu assalaamu alayka ya xaatima rasulillah yow day yàlla na jàmm nekk ci yow mi nga xam ne yaa mottali mboolem yonent yàlla yi ndax dana alqurbu minka ya rasulallah yow day yaa ngi waaj a jege si addina yaa ngi waaj a juddu si parce que yonent bi ci juróom-ñeenti weer lañ ko ëmb lii rek day tegtale ni ci juróom-ñeenti weer lañu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wasallam
donte ñaata weer lañ ko ëmb wuute nañ ci waaye nag lii rek boo ko jàngee moom wane na ne ci juróom-ñeenti weer lañ ko ëmb dana alqurbu minka ya rasulallah qultu lahu man anta ma ni ko waaw yow a kan nee na mu ni ma ana isa bnu maryam man maay isa bnu maryam isa doomu maryam bi ngay dégg nee na qultu lahu ma turid ma ne ko loo bëgg ak loo fi ut mu ni ma abshiri ya amina ndax faqad xummilti binnabiyi almukarram والرسول المعظم وزال عنك البؤس والعنا والسقم والألم yow day baye boo nga bég ndax yaa ëmb yonent bu tedd ba ak ndaw li nga xam ne mooy ndaw li gën a màgg wa zala ankil bu'su mbooleem luy tartar mbooleem luy tiis dañ na ci yow bis ni ki tey wal ana mbooleem luy coono yow amina dañ na ci yow bis ni ki tey wa saqamu mbooleem luy feebar dañ na ci yow bis ni ki tey wal alamu mbooleem luy metit dañ na ci yow bis ni ki tey waaw jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb di jafte di booleeg metit ak yooyu amina moom loolu fekk ko ci de benn metit benn coono amu ko ci bi mu ëmbee sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de moo tax góor gi ni wajaa dikk na aadamu yonti yàlla aadama dikk na tabshiran ngir bégal ndokkeel lahaa ñeel amina wa shiisu moom it dikk na ndokkeel ko ñoom ñëpp dikk nañu muy juróom-ñeenti yonent ñoom ñëpp dikk nañu min awali shahri ci njël benn weer fi tartibi ci toftale nag weer wu jot rek ndax rajab lañ ko ëmb dégg nga kon nag laa tahimi bul gëlëm dégg nga de waaw laa tahimi ay laa tashkuk yuqaalu tahima fulaanun dégg nga tahima gëlëm na fulaanun diw day gëlëm na kon baatu tahim mooy bul gëlëm bul jaawale dégg nga de waaw baatu tahim mooy bul gëlëm waaye bul jaawale gis nga kon loolu rek li muy wane na ni lii rek wane na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci juróom-ñeenti weer lañ ko ëmb parce que rajab lañ ko ëmb weeru rajab ci lañ ko ëmb rajab lu ci topp shaaban bankal sa baram shaaban moo ci topp shaaban ramadan shawwal zulhijja muharram safar rabiul awwal rajab lañ ko ëmb mu juddu rabiul awwal di ko commencé rajab ba ci rabiul awwal juróom-ñeenti weer la kon lii moo gën a wér kon nag ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amma bi sahbihim léegi nag gannaaw tudd na leen ñoom ñëpp tudd yonent bi léegi faaw mu julli ci ñoom ndax ab yonent foo ko tuddee war ngaa julli ci moom ñun moom dañoo tàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ñuy tudd ñëpp wax sallallahu alayhi wa sallam waaye ab yonent bu ñu tudd rek war nañoo julli ci moom moo tax gannaaw tudd na leen nag mu boole leen ab salaatu ñoom ñëpp wax ni ala nabi yàlla na nekk ci yonent bi wa alayhim yàlla na nekk ci ñoom yonent yi ajmaina mboole seen ñim fi tudd ak ñim fi tudd ñëpp yàlla na nekk ci ñoom salaama rabbina ñaari salaamu sunu boroom te mooy salaatu ak salaamu gis nga foofu tasniya boobu tasniyatu taglib la waaw tasniyatu taglib la dafa jël salaatu ak salaamu mu def ko tasniya góor ak jigéen bu ñu dajee buñ koy tasniya dañuy jël bu góor ba notal ko ci kaw bu jigéen ba parce que salaatu ku ne xam na ni mu annas la dañ koy jigéenal waaye salaam nag muzakkar la mu jël ko bu góor bi notal ko ci kaw bu jigéen bi ni salaama rabbina te fekk salaatu ak salaamu la ci namm salaatu ak salaamu te mooy ñaari musalu sunu borom daa iman muy aji sax dàkk amma muy aji matale nag ñoom ñëpp bi sahbihim ci seen saxaaba ya nga xam ni dafay làmb du yem ci ñoom kese waaye day àgg ba ci seen saxaaba ya ñoom ñëpp salaatu boobu salaatu ak salaamu boobu yàlla bu mu dañ di nekk ci ñoom bés bu ne wa ma tadiqun min an niswaani min asafin arafna zaaka min al kuhaani la tahimi nee na wa maata faatu na diqun li mu diqun mooy ñaari téeméer diqun boo ko calculer ñaari téeméer la lay jox parce que daat 90 la xaaf gi di 100 muy 190 yaa gi di 10 muy 200 waaw muy 200 ñaari téeméeri jigéen ñaari téeméer faatu na minan niswaani ci ay jigéen lu tax min asafin ngir njàqare keroog bi nga xamee ne yonent sallallahu alayhi wasallam faatu yonent sallallahu alayhi wasallam ëmb nañ ko nee na am na ñaari jigéen yu xam ni faatu nañ loolu nag Abdullah ibn Abbas moo ko nettali
dafa wax ni lamma bana abdullahi bi aminata ba nga xamee ni may nañu amina abdullahi te abdullahi xaraf ci moom ñu jébbal ko nee na ahsaw mi'atay imra'atin nee na ñoom day takk nañu wàññi nañu takk téeméeri jigéen min bani maxzum wa bani abdi manaf yoo xam ne ñenn ñi ngi bokk ci bani maxzum ñi ci des bokk ci bani abdi manaf ñoom ñëpp muttu na walam yatazawwajna asafan ala ma faatahunna min abdillahi ñoom ñëpp noonu la ñu faatoo ba jotuñoo am jëkkër sax ñoom ñëpp dañoo mujj faatu maanaam daal noonu la ñu dundee ba faatu te amuñu jëkkër lu tax ngir maanaam seen yaakaar moo tax ngir yaakaar gi ñu yaakaaroon ci abdullahi ñoom ñooy ëmb sallallahu alayhi wa sallam wa annahu lam tabqa imra'atun fi qurayshin illa maridat laylata duxuli abdillahi bi aminata amul benn jigéen boo xam ne des na ca giiru quraysh lu dul keroog ba nga xamee ni jël nañu amina jébbal ko abdullahi jigéen jooja feebar na feebar boobee moo ko topp ba jëtuta am jëkkër ba ni mu faatoo loolu la jublu ci wa maata faatu na diqun li mu diq dégg nga ne ko jigéen ña fu ñu xamee loolu mu ne araf na xam nañu ñoom jigéen ña zaaka loolee xam nañ ko minal kuhaani ca seen gisaanekat yi nekkoon makka ñoom ñee leen waxoon ni at mii ci la ñuy ëmb ngën ji mbindeef ñoom nag ñu yaakaar ne kenn ku ci nekk yaa koy ëmb ndeysaan kuhaan jam'u kaahin la wa huwa alladi yadda'i ilma al-ghaybi mooy koo xam ne dafay woote ni moom dafa amee xam-xamu ghayb waaw kaahin yooyu nekkoon ca makka ñoom ñoo leen waxoon information boobu fa lañ ko jote woon bu ko defee ne kenn ku ci nekk ndeysaan jël sa yaakaar yépp def ko ca nag yaakaar gu tas googu moo leen topp dégg nga de araf na xam nañu zaaka loolu minal kuhaani ca gisaanekat ya kon nag laa tahimi bul juum bul defle laa tahimi bul juum dégg nga waaw laa tahimi bu ñaareel bi mi ngi jóge ci al wahmu minal wahmu bi nga xam ni achakkule fii te mooy di werante bokkut ak laa tahimi bii ci topp ni min awali shahri fi tartibi laa tahimi ak ñaar yi bokkuñu parce que boo waxee laa tahimi bul gëlëm ñaar yëpp boo ko firee noonu dafay am al itaa u day daal di dugg itaa u nag dafa ñaaw loolu ci way dégg nga ndax moom la ñu jàngaloon fële ca arutam ba wax ni wa itaauha takriru lafdan wa maqsida te amagoo lu mat juróom-ñaari bayti booy way te amagoo lu mat juróom-ñaari bayti xaafiya baat bi nga daanelee wuroo koo daanele waat lu fekk amagoo juróom-ñaari bayti loolu nag kon te bu fekkente ni ñoo bokk même fu ñu jógee bokk même lu muy firi dégg nga de waaye ñaari laa tahimi yooyu bokkuñu kon nag fa yaa laha laylatan gharraa qad nukisat fiha alkanaisu wal asnaamu min ragamin xam naa mbokk yi dañuy taxaw noonu rek ndax dañuy bañ audio bi gën a gudd tabarakallahu bëggoon nañu jël juróom-ñaari bayt yëpp waaye dañuy bañ mu gën a gudd bu ko defee ñi ngi taxaw noonu di leen jox rendez-vous ba beneen yoon insha allahu taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala lu ci jub rek ñu xam ni ci moom la waaye lu ci dëng nag ñu xam ni ci sunu làmmiñ la ak ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaxa tabarakallahu di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko yal na yàlla sàmm ñu sàmm leen aar ñu te aar leen ci bijaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu